yonentou bi ñeek am ak kawnu bi xam nga yonentou yalla mohammed gaay yu ko gaay ñu ngi naan dañ ko doon caricaturiser lañ wax dessin mais billahi julit yi ñoko dessiné buñ waxon nit ñi haqiqatan kan mo yonentou bi kan du dessiné yonentou bi diko chaaxale daño bayyi zahir bi daño top zahir bi bayyi batin bi buñ waxon nit ñi tegeere yonentou bi nit ñi daño xamne yonentou bi kuko ñaawal sa bop nga ñaawal bu baba kan du ko ñaawal waye daño fogné ñom ñu ngi fi yonentou bang fi loolu la julit yi japp ñuy julli ci mom ta xamul li julli gi yalla mo julli santan ñu julli baye mu ne zaatu mo julli ci yonentou bi julli lan la taxaw rukon rafon sujud taslim yalla kabbar ci yonentou bi jox ko siruba moy taxaw ba rukon ci yonentou bi ruhu ga demna rafo ci yonentou bi may way yaram ba demna yalla sujud ci yonentou bi xol ba demna yalla selma ci yonentou bi yalla ñak wetal gogu sanga ñay neena nen ak ciud la yalla chopati wut ci leram gi bind ci yonentou bi du nonu no du nonu la ilaha illallah da nga ñal ni yow boko xamone da nga xamne du nit comme yow de billahi la moy wax lolu leneen la ki la ko ton ci bir gaay original biñ photocopier ñeneen ñi ñu ne nit ñi ay takandeur lañ du deug takandeur man na genn sans lumière jant bi moy genn gay nga am takandeur jant bobu fi nek do nga am takandeur kon kenn rek moy original moy jant bi mo nit ñep ñu nek nit mo nit ñom ñu nek nit ben original mo am ñep photocopie lañ kon ciu ak nen bi yalla yoonento ko sa nga ñay ne nen juddu na te juddo gut baye ma ngi ni yaaya ma ngi ni juddu na mu ngi ni way juddo gut du lek ta bayam day lek du nan ta bayam day nan bo ne kiss du dem ta bayam nga ne bo ne kiss mu dem kon luy nan kon nen affaire la nen la muy jangale mo yalla bi togon ci asarnal kuntu kirzan lam uhraf ma yalla kel xamuma kan mo ne ci bir nen bi ciuj mu ngi wetal yalla nak nabiyun qubaylal kawni wahada rabbuhu ne ciuj di jamu nen fa nga jamu nen xam nga lu ci nekam ñu na mu ne ndox ngalaw peud ak lan ak lu wex li li mo dajé ci nen bi mune li moy li wara daw ci ciuj bi nan li lay jox ciuj su nen bi nekké fo na ciuj bi soxla li ne ci bir nen bi ciuj day jamu nen sang ngay du gor gorlu boko jangalé bu amé xam xam ñu né yaw la wa tay ñom ber nañ seen apprenti mécanicien yi ber nañ seen apprenti am nañ atelier menuisier yi ber nañ seen apprenti serigne daara yi ber nañ seen talibé waye ki nga xamne mom kenn duko ber moy ber ñep kenn duko jangal mo taw lo wax ci mom fekk muy lu bax mom kenn rek la wétal moy la nga jappone ne mo yalla lolou nak mo wacc ci mom du nit dalay nax rek moy la ma waxon rek ci waja waye dafa dem ci alibi bu ki sonal ko rek muy ñibisi bimu ñibse fekk ni jaam jaakati mangola gaay duggal nañ tambay ba bay fi ben damb mu ne teul ci bu digge rem ci damba gi rek comme mom ay bukki rek la doon gis bu gisse lu ñuul ci biir bagage rek mu ne bukki wa keur gi daw genn gaay ne lan la ana bukki mu ne mu nga ne ñu ko non li damba la mu ne du damba de day damba damba lu ay waaji du nit bay mu ne muhammadun basarun wa ana walaysa kal basar demal muhammadun basarun wa laysa kal basar bil haqiqi wa rabbi tasama nan diko teub ci robo bi am ñom ñaar ak fi ne haduna bi xamagul ki nga tuddé yalla ki mo yoonentou bi mu koy naan bam ci tak mu toj nañ gëd mo do bi yalla nan kuntu kanzan lam fa akhbabtu an ughrafa kuntu kanzan lam ughraf lohma danna fa akhbabtu an ughrafa lu wex la danna fa qala tu qalqan fudd ba danna fa taraftu ilayhim ngalaw la danna fa bihi nan na taj ciu ñu tel xam nga num tuddu legi xottu nen ibu juuf mu ne bayil xon mu ne ko halam ba nga baxo ku fa dem tay halam ba nga baxo ku fa dem tay yeren na la de kabal ma ngi kat so dal sidi garham bayil ibu juuf halam ba nga baxo
daf ko won ne ko hala bañ la jele bayne ko ken jele hun ma fa ma fa joge moy bal dara xamagut bayne mo fa nehon mo len bind mo fa joge koko dun ñew nak moy ñew ba tay ay bayne lool la mu ne waje defa fof bam jenne fof day tuxu ci kawni bi gannaaw tuxu gune ak tuxu waaw dang ci dang ko bëgg jombalé nak ñun dañ ñu ko bëgg jombalé comme day tuxu rek da comme day tuxu da boko deg rek fofu la da fay tuxu ba nga gisoo ci hadna bi ku ñëmé taxawal tay na mo yunte Allah muhammad boko waxé ciu ci sangé nday ñoo ñoo mu ga kenen du ko wota ñun lu ñu wax do ko laal dañuy wax lu kenn ñëmé wu to laal parce que lu tax moy liñ laal motax amu ci hadna bi ku ñu wax na mo yunte bi amut yunte Allah muhammad du dara lu ki nga xamné mo ñoo pour leral wal kullu minhu kullu haqqan wolam ak u jesamu mahnan isqasatu sanay kon daaji pilimbek foye ngay binde nan la ngay tag yuntu bi wala nga jël micro diko wey du lolou ndek ñu ne ko ba yow no koy tagge mu ne matana bani amru madatu imamina matana bani amru madatu imamina fatum siru wal kulli sulli salam bay ñu su neena mom bu amé lu ko wootu ci mom rek mu tag yuntu bi naka de yow nit ki tagal yuntu bi so demé ba japp né mam sé nga tuddu touré nga sante anta bay diiw la anta yay diiw la fo dëkk barap sa mam tagal yoonentou bi soko taggu rek nga dem safar du bax parce que xam gogu du dëkk dafa am ku nekk dëgg té bis bo taggé yoonentou bi am ci effacé wu bay bu moy taggé yoonentou bi fo yëm non taggé yoonentou bi ak daaj ak khalimam ba bopam la motam nan yu andi sunu tirsi moy yaramam bi wa hibri moy ruhum gi wo misbari moy xolu bay bi bay nan wo an suju mati yontu bi lay feñal ñetti boko jebale yontu bi wo dum ho ukaf kifu su baba nga ñak xamne amato ludul li boko tagge yontu bi rek musuma dal na la kon yow tagal yontu bi legi na noy tagge yontu bi taxawal yow ci sa bop nga jël sa xam gi yeb nga detasse ko comme ni gaay yi def dañuy jënd ben auto def ko pièce detasse taxawal nak jakkal yontu bi nga def sa bop pièce detasse pièce bu ne nga jox ko nga delo ko gi nga so bare da na ko dajé le jox lako su dé pajero nga war ko bu dé avion da nga naaw mom koku moy jëmmi tabé koku mo gëna bax mbolém ñu bax parce que lu tam moy yow li nga am yépp momoko parce que lu tam moy mom moy original bi yow yay photocopie légui nak mom bo ñëwé ci mom ñu légaliser photocopie bi bo démé lépp lu original bi doon def photocopie diko def kon yow ñëwal nga taggé yontu bi pour lan ñu fañ mbolém fébari ci yow kon dégen nit ñi li seen problème moy bakkan bi rek bakkan bi rek lañ wara ray bakkan bi nak neela sabbal nañ ko ay yoon guer way day fippu waye lum fippu fippu ah ko xamne bu la gagne nga taxat yalla mu ne qadaf la man wa qad qaba man da saha mom bu la gagne safara nga dem yow boko gagne aljana nga dem waw lutax ngay fexé bam gagne la gis nga yunus bi sallallahu alaihi wasallam ci qare uhud sahabay dañu indi yebir dañu indi juromi armé pour lan ñu xexé ko armé juludi juromi armé lañ indi pour songu juludi ñoo ñoy kafiro ni ñom ñep dañu dajé lijeenti juromi armé pour xexa juludi yoonu bi sallallahu alaihi wasallam armé bi mom moy muslimono yi fuñ fekk yebir dañ koy ray légi na biñ démé ci xarab bi bayina suma jaa'u li jeexlihim yawm uhud fi qamisin quyuluhum bil jimal